بلها باليتاب الجسم تغرار لأنه للهدى ونور جرار يلوم جسمي دهبا في الجلوس بلا حلم ولا عمل ونفس قرار ما للخير ينو ويشبها ولسان دهبا وهو قرار يلوم ووفيقا وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار خلق جسمي عما قلب يلبها من المناقل سويفا وإشرار فجم وجدت وهي دائما أبدا لله توبة من أدنى وغفار خبال بسنبي وفوقا كبالي لمن علي ترقي شورا وعار لمن يقاطبني بسمرته بيتان من قلم من بالورد أمار ثم انتهب ويظن بكدار وهذا من دونه سنوى وهار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen rajo télévision Baol Média FM, Baol Média TV, Baol Média Info. ñu ngi leen di ziare bu baax te di leen ñaanal jàmm. mbokk yi nag xam ngeen tey barab bu sell bii ñu toog di kër Serigne Seexul Xaddim Mbacke ibnu Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ci wàccaayu màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. seen rajo télévision Baol Média FM ñëw ak équipe bi fas yéene seq ak Serigne bi waxtaan. ci sama càmmoñ maa ngi ci ànd ak soxna Oumy Touré nekk it stagiaire ci kër gi waaye it di fi amal liggéey bu am solo. féete it ci wàllum commercial bi. ki ngeen jàkkaar loolu nag te mu toog ci kaw photo bi mooy Serigne Seexul Xaddim Mbacke ibnu Serigne Sidi Mbacke bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. waaye ci sama ndajoor it maa ngi ci dendek alaaji Serigne Sadda Ñang ngeen xam ko dàkkentelam di Sadda Ñang géwalu jàngkatu xaside yi. donc it ci sama càmmoñ maa ngi ci dendek Serigne Abdoul Ahad Diagne ak mbooleem ak Serigne Moustapha Cissé sama doom baay. kon mbokk yi ñu ngi ziar ñëpp ci wàllum réalisation bi kii ci féete mooy Gora Seck, caméraman Cheikh la. ñu ngi leen di ziare mbokk yi kon xam naa bu ñu def lu dul rek ni ñu ko présenté Serigne bi Serigne Cheikhul Khadim ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci wàccaayu màggaluk Cheikh Abdoul Ahad Mbacke. Serigne bi rajo télévision Baol Média FM ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw boo nuyoo rek xam naa question bi ak nuyoo bi moom la ñuy boole boo daanelee nuyoo bi rek incha allah question bu njëkk bi mooy bu ñu bëggoon a gën a xam kan mooy Serigne Cheikhul Khadim Mbacke lan nga nuy wax. auzu billahi samihil alim min seytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi allazi man alayna hazihi jalsati samina wasalaatu wasalaamu ala haadi al amin muhammad ibni abdullahi saw ridwani wa tamkin wa baxdu ziyaadatu ahibatul kiram assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi nuyu mboolem ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy diglu ak ñi ñuy seetaan ñëpp di jiital ci nuyoo bi yéen ñi nga xamee ne yéen a yor wàll gi di waa Baol Média ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di am mbégte bu baax ci dalal leen fii ngir seq ak yéen waxtaan lu jëm ci màggalug Serigne Abdoul Ahad gi ak ni ma koy taxawee. question bu njëkk bi nag mooy Serigne Cheikhul Khadim benn ndongo bu xeebu la ndongo boo xamee ne dara ñuru ko lu liggéeyal Serigne Touba doon ab taalibe ñi nga xamee ne noonu la ay waajuram daan doxee mooy ñi ko meññ. Serigne Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad mooy sama waajuru góor. soxna Mariamu Ndiaye Serigne Mbaye Fallou Ndiaye ibnu Serigne Daronsan Ndiaye ak soxna Umul bu Serigne Madiba Sylla mooy sama waajuru jigéen. dëkk fii ci Touba suñu lu ñu baree bari ñu defee ko ci biir dëkk bi
naa ci taalibe boo xamee ne daal ak yëngoom ak dalam lépp weesu génnut sëriñ bi na ko sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon adxaltu fii jaybika yaa mawlaaya kulliyati fa takk fenul bilaaya noonu mu jël léppam tàbbal ci poosu Seexul Xaddim te ñu juddoo ci keppaaram ci loolu it lañ nekk te duñ ko génn mukk ci gàttal daal loolu mooy suñu doxin ci biir kër Seexul Xaddim xam naa du ma génnagun bunt boobu sëriñ bi ngir fas yéene génn foofu rek incha allah ñu wéyal liggéey bi ci Cheikh Abdoul Ahad bëggoon nañu xamit tuuti rek nga résumé ñu lenn ci sa jaar-jaar ba agsi fii ci sa wàllum njàng. waaw maa ngi dem daara bi may am juróomi at daa dem daara sama waajur bu ñuy wax sëriñ Danom Sëriñ Abdoul Ahad moom la sëñ bi yebaloon ngir mu jël si ma fii maa ngi àndoon ak sëriñ Abdoul Ahad Mbàkke mu sëriñ Aliou ñoo jël si ma fii ma dem daara sëriñ Jili Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad fa laa jàngee alxuraan jaar naa daara sëriñ Sohaybu moom tamit sëriñ Mbàkke Jaxate jaar naa njaareem it kër sëriñ Abdourahim Dem ginnaaw bi laay ñibbi si Touba jàng si xam-xam fii majalis ci sëriñ Xaadim Mbay jàngee naa ci sëriñ Xaadim Mbay jàngee naa ci sëriñ Ousmane Samb it majalis waaw. est-ce que sëriñ bi moom njàngum nasaraan bokk na ci lim gëstu. waaw xam naa li nga xamee ne moom lañ toog daan xëy di ko jàngi mooy majalis waaw waaye mbirum nasaraan ginnaaw bi gëstu bi nga xamee ne moo xew léegi fexe nañ ba di ci gëstu ba mën nañ cee lijjanti suñu soxla ci lu bare bari waaw. waaw. barakallahu dégg ngeen sëriñ bi kooku mooy sëriñ Seexul Xaddim Mbàkke ibnu sëriñ Sidi Mbàkke bu Seex Abdoul Ahad Mbàkke Xaadimu Rasuul mbokk yi nag kon tey bu ngeen ñu gisee fii rajo télévision Baol Média FM ñëw fii tey kon xam ngeen ne am na bis bu màgg boo xam ne moom la ñu dëgmal ndax wolof day faral di wax ne baatu bu màggal Sëriñ Tuubaa mooy ki ko njëkk a utiliser màggal it mooy màggal lu màggal ku màggal lu màgg ko yeyoo ku màgg ko yeyoo Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke màgg ak màggalam di bëgg a ñëw kon it bëggoon nañu sëriñ bi dikkal nu lenn ci liggéeyub Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ci ab taxawaayam nekkinam am njàngaleem ñun lan lañ ci mën a moderniser dëppale kook jamonoy tey ji ba mën ci jariñu. waaw buñ dee wax ci sëriñ Abdoul Ahad mooy ki nga xamee ne bi mu gënee àdduna ci njaareem la sëriñ Touba mbég mu réere ba woolu soxna Fat Ja ba mu ñëw daan ne bu gan masaane gane jamono luñ koy ganale mu ne laaxu caaxaan mu ne gii gan de kenn du ganale laaxu caaxaan ndax nitu ami caaxaan bokk na ci lam daan wax sax naan mboolem tur yi may wooyee ñàkk caaxaan ma ci gën a neex woolu suñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ba mu ñëw mu jàngloo ko fussi wax na ne bi mu koy jàng bi mu nee fussi bi sarfil azanaat sayidatan li muhsinaat mariama foxti moo xinaat sëñ bi da ko fi tax ne ko xawma doomi mariama jële de waaye tollut lii dee ci wax doomi mariama ji ne daal di wax taalibe yëpp ne nañ dem fekki tudd ma biñ ko tuddee ñu tuddee ko sëriñ Abdoul Ahad fekk sëriñ bi laataa lu jiitu loolu bi mu nekkee ci géej gi bari na xasida yu mu taalif yoo xamee ne da ci daan indaale sëriñ Abdoul Ahad boo demee am na fu muy waxee naan asalu man laysa lahu kufaan ahad salaatu anni ala Abdoul Ahad te loolu mi ngi koy wax bi mu nekkee ci géej gi rek nga xam ne moom la ko suñu borom digoon jëmm jooje di sëriñ Abdoul Ahad Abdoul Ahad ñu ngi ko jëlee ci buñ ko dee tafsir am na benn naar bu nekkoon Iran def benn téere doon ci tafsir xul huwallahu ahad bi mu koy tafsir ba yegsi ci turu Abdoul Ahad mi ngi wax naan ki koy njëkk a tudd ci kaw suuf mooy nekk xut bu samaanu jamono nekk koo xamee ne day yeesalaat lislaam koo xamee ne ku man alxuraan lay doon te taxaw ci lislaam taxaw boo xamee ne ñëpp danañ ko ràññee daan ne moom moo koy njëkk a tudd ci kaw suuf keneen ku koy tudd ginnaawam turandoom lay doon naar boobu ba mu defee téere bi ak bi sëñ Abdoul Ahad gane àdduna ñu wax nañ ne ñaar téeméeri at la waaw ca bisum tudd ma wax nañ ne bi sëñ bi ñu jëflee Abdoul Ahad rek sëñ bi dafa wax ne Abdoul Ahad gu wér ku ko man ku ne sena orano sawar moom daraje jooju la njëkk ëndaale waaw la sëñ bi wax ci digganteem ak yonent yàlla Moussa da caa tegaat wax ne jëmm jii nii ku mën aw turam sena orano sawar daa ciy teg daal di wax ne jëmm jii de fii mu ñëw fekk fi ku ko gën te ku ko gën tamit du ko fi fekk wax nañ ne am na ko dënn bi rëcc ci jotaay bi sëñ bi fetta ko nekk koo yaakaar ne bokk ci rek ci la bokk kon jëmm jooju mooy sëñ Abdoul Ahad loolu nga xamee ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ci moom waaye loolu tamit doon na loo xamee ne musu koo doxee musu koo waxee li gën a rëy mooy
defe naa ne loolu sëriñ bi wax ci moom mosuñoo dégg keneen ku mu ko wax waaye sëñ Abdou Lahad mos sa doxee loolu mosu ko waxee taalibe bi Sëriñ Tuubaa rek la ma sa doon dafa bi mu yegsee moom dafa wax ne juróom-ñaar yi laa bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu dul juróom-ñaar yi ñoruma muy dinaa ko liggéey ci doom yu góor yi dinaa ko liggéey ci doom yu jigéen yi dinaa ko liggéeyal ci dëkkam bi dinaa ko liggéeyal ci jumaam bi dinaa ko liggéeyal fi kër dinaa ko liggéeyal ci alxuraan gi dinaa ko liggéeyal ci xasidaam yi daan ne mboolem lu dul juróom-ñaar yi ñoruma te juróom-ñaar yooyu ku fi mën a nekkal Sëriñ Tuubaa doo ko génn ndax loolu mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi mu yegsee nag liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi da koo jël daane bakkanam la ci teg bakkanam la teg ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi waaw daan ne dang di ko liggéeyal daan ne noonee ko Sëriñ Tuubaa defalee woon rasulullahi daan ne lahu dahra niyaati wa ilmi wa xidmatihi wa ruuhi wa jismaani wa kulli bi laa suqli noonee ko Sëriñ Tuubaa defalee rasulullahi ba rasulullahi nangul ko moom tamit noonu la ko defalee Sëriñ Tuubaa ak yëngoom ak dalam ak léppam jël na ko jébbal Sëriñ Tuubaa li nga wax nag ne lan lañ ci mën a jàngee rawatina ci jamono juñ toll mooy mbooleem loo xamee ne lu bon la mu jëloon ko tere ko ci dëkk bi ba noppi tegoon ci bakkanam nag mbooleem loo xamee ne lu bon la nekk ci biir dëkk bi mu jëloon ko teg ci bakkanam musta nangu dara loo xamee ne dëppwut ak lislaam nekk ci biir dëkk bi da daan wax naan wax nañ ne jamono yi nga xamee ne indi na fi xaj yi te yokkoon police gendarme yi bi ñuy jàmbat xaj yi dane xaj yi seeni moroom xaj lay jël si waaw xaj yi ci biir dëkk bi li tax ñu indi leen ci biir dëkk bi seeni moroomi xaj lay jël si li nga xamee ne moom moo gën a marqué nag mooy tey jii ñun génération bi nga xamee ne dañoo amee ki 18 ans jàpp 20 ans ki 35 ans wàcc ba ci 25 ans bu ñu gisee xetuk cigarette nit ku koy tux bu ñu saxaar si duggee suñu bët xonq wala ñuy sëqat ngir ñàkk guñ ko ñàkk xam bu ñu gisee kuy màndi bu ñu xet gi tàmbalee ñu xeeñ ñu fatt suñuy bakkan ba ku ñu gis mu di ko def duñ ko jàppeem nawle Sëriñ Abdou Lahad a ko def ci ñoom ndax bu ko tëriwut woon fii nii am na ci loo xam ne dama doy war ndax wax nañ mag ñi nga xamee ne fekk nañ ay jamono wax nañ ne laata muy tere lool boobu doyoon na waar lool ndax foo ci romb ci biir dëkk bi nag ñu ngi jafal ba ci màggal Tuubaa bu masaana yegg si wax nañ ne foo fekk ak kuréel gu toog rek saxaar sa leen di sonal daanaka ay yàmbaalee doon ak mel noonu waaye bi mu yegsee moom da cee teg bakkanam teg gi mu ci teg bakkanam nag ba tax ñun xamuñu ko ba tax ku koy gis ku koy def ko ne duñ ko jàppeem nawle loolu liggéey bu rëy a rëy la Sëriñ Abdou Lahad ko def ci ñun ba tey jii nii aéroport boo mën di wàcc wala réew moo mën di wàcc dañ la fay bindal wane ne dañ fay interdit ngir tux cigarette kon moom ab liggéeyam lu rëy a rëy la yëmut loolee mu tere woon yëmut rek ci biir Touba waaye dafa daj àdduna sépp ci jamono ji ñu toll waaw ak bëggam Serigne Touba tamit ak dindi complexe ci ñun taalibe yi xamal ñu nan lañ war a toppale Serigne Touba daan wax naan gëm ak wóolu ak yaakaar Serigne Touba lañ koy def loolee lu rëy a rëy la daan wax ni naan suñu digganteeg Serigne Touba ni ñu ci war a def mooy fab suñu xol fab suñu jëm fab suñu yaakaar fab suñu kóolute jébbal ko soo ko fab suñu roo jox ko ne ko dang di ko liggéeyal te boolewuñ ko ak dara ñàkk boole ko ñu ko ñàkk boole ak dara mu njaañ ñuy am lu ñuy julal fa saasa li kullu man bi taxalaqa naja min kadri dunya wa fi nawmin naja kullu muridin bi yellow su yasodoo wa innahu min alasamu bahada daa ci teg daal di wax ne ñu defee ne foofu la war a yem ak ñun bu daal di am lu mu ci dolli lu wér lu gën a dëgëral suñu njort gën a rafetal suñu yaakaar li xeyrin toqa bii mun taxaa kulli si saxa wa yamxu bii nax bi sax ñu doon wasu taqa moom bi mu yegsee Serigne Touba rek la wone moom la incarné léppam aw doxinam ak yëngutam ak dalam léppam Serigne Touba la mosu koo génn waaw mosu koo génn boo xoolee xasida yi nga xamee ne moom la taalifal boppam sax boo dee xool da nga naan kii ni xanaa waxutut ci doom joo xam ne digganteem ak waajuram la wax naan teytukal yow ma bilam xitaaxe kulliyati yaa xaddimal motaaxe ba ci ñëw léegi ci abdu xaltu gi ma la waxoon léegi abdu xaltu fii jay bi ko yaa mawlaaya kulliyati fa takk fa ne bi laa ya di wax naan jël naa sama lépp jébbal la ko tàbbal ci sa poos yow Seexul Xaddim yow mi nga xam ne yaay sama kilifa di ñaan nga fekkal ma mbooleem balaa yi xasida googu sax mi ci jeexal gi mi ngi ciy ñaan naan képp koo xamee ne xool nga xasida gi mu neex la wala nga di ko jàng rek mi ngi lay ñaanal njéggalu suñu borom waaye li gën a yéeme mooy wonewaat taalibe yi nan lañu war a toppee lu bokk ci Serigne Touba ak doomi Serigne Touba yi ni nga xamee ne cër bi nga xamee ne joxoon na leen ko ak delloo woon na leen ko waaw lépp mu jël ko jébbal Serigne Touba ba ci doomi boppam yi da ngay dégg xaadimul Moustapha xaadim Maahin xaadim Naaru xaadim Bas Seexul Xaddim Seex Bamba mu ndaw Seex Bamba mu mag da ngay dégg sax ñu naan Seex Bamba Paris ak Seex Bamba Njuufeen ngir mën leen a dàkkantale baatub Seexul Xaddim defe naa ne ci njabootu Sëñ Abdou Lahad lañ ko njëkk a dégg
waaw jigéen ñi boo dikkee li mu tuddee ci soxna jaara kenn xamul nu mu toll. ba ci soxna Kolle yi ngay dégg Bali yeeg maam Boussa yeeg soxna maam jaara yi lépp kenn ku ne dina la wutoon dàkkantal waaye lépp soxna jaara la ko delloowaat. ab pas-pasam ab yëngatoom dalam léppam du koy jëloon jébbal Serigne Touba. njabootu boppam it laata mu fi jóge ñëppam da leen a jël jébbal leen Serigne Touba. wax nañ ne ba ci Serigne Modou Sëñ Abdou Lahad rek bi nga xamee ne dafa fekk boobu bi ñuy jébbali gone yi ci tuutànk yi boobu ñi nekk ay tuutànk fekk Serigne Modou jàngi Égypte Serigne bi dafa wax Serigne Amsatu mu Sëñ Abdou Lahad jox ko addiyam ne ko jébbalul waale Modou mi nga xamee ne daa jàngi te ñibbiseegul. waaw xam naa ñi kii foofu rek ba ci kanam waaw waaye Sëñ Abdou Lahad moom day géej te buñ ci sóoboo rek dañuy daal di taataar ba duuti ñu xamante fa ñuy taxawaa. donc barakallahu Serigne bi ñuy fàttali mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo yéen a ngi ànd ak télévision Baol Média FM maa ngi jum sax ndeysaan di dem sama beneen organe bi Touba International di sant gërëm Serigne Sakria Fall mi nga xam ne mooy kilifa ga di ko ziare bu baax ñuy fàttali mbokk yi kon yéen a ngi ànd ak rajo télévision Baol Média FM tey nag xam naa ngeen jéggal ñu ci kàddu gi ndax soj mi wala tooy ji la tey ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikhoul Khadim Mbacké fii ci yoonu garaasu Daarul Moxti ñu fas yéene ñëw fi tey seq ak moom waxtaan ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sëriñ bi ni nga ko waxee bu ñu jàngatee ay mbiram la waykat ba wayoon ne bisub ku màgg ya ca war màggal ko baril ci ay ñaan rafetal sellal ko bisub ku màggee ni Cheikh Abdoul Ahad bisub ku sellee ni Cheikh Abdoul Ahad bisub ku dëggoo ni Cheikh Abdoul Ahad bisub ku maanoo ni Cheikh Abdoul Ahad bisam su ñëwee nun lan la ñu war a jàngatee ci bisam ndax dañu war di toog rek di xeewloo ko sant rek nan la ñu war a màggalee bisub Cheikh Abdoul Ahad ba noppi it lan lañ ci war a jàngee ci ñetti minutes wala juróomi minutes rek nu weer liggéey incha allah. liñ ci mën a jàngatee bari na ndax moom yàlla dafa def jëmm ji rek bu ñu wanee fotoom nga xool jëmm ji ni mu mel rek am njàngale la mu réer waxam soog di ñëw jëfam soog di ñëw. liñ ci mën a jàngee nag surtout fi jamono ji toll dafa mel ne dañoo am loo xam ne dañ koo rafle liñ rafle mooy fulla ak jom. ak amul pas-pas ci li nga nekk. loolu dafa mel ne dañ ko rafle loolu te ñu war koo mën a jàngee ci Sëñ Abdou Lahad daan na tënk ci ay tomb yu néew rek daan wax naan daraja boo ko jëndee mu xàcc ab judd boo ko yokkee làmmiñ mu des wërsëg boo ko gàttandoo mu dëpp boo toogee te sa toog jotul da nga jugaat waar boo bëggee mu yegg bu mu yaatu say tool bu ñu xam sak tàyyal say dëkkandoo bu ñu xam sak nay say waa kër bu ñu xam sak keñaan say waa kër bu ñu xam sak nay say dëkkandoo bu ñu xam sak keñaan say kilifa bu ñu xam saw fit ndigal bu mu xam sa yitte daan na wax it naan adduna ñett yi fi nekk kenn mënu koo matale muy jekk ko ak jekki ci ak jekkal ko naam nga xam ni nga koy doxalee nag waaw muy jekku adduna ba ñëpp xam ne jekk nga ko nga jekk ci ba ñëpp xam ne jekkal nga ko nga jekku adduna ba ñëpp xam ne jekk nga ko jekkal ko ba ñëpp xam ne jekkal nga ko nga jekk ci ba ñëpp xam ne jekk nga ñett yooyu suñu borom mosu koo jox ko yàlla bind ci kaw suuf naam nga xam loolee ba xam ni ngay doxee ci àdduna daan na wax ne na nit ki war nay ràññee lim moom ak lim bokk ak lim doonu dara nee na lim moom su lu ko suñu borom dénk la na ci góorgóorlu sàmm ko ngir bu ci góorgóorloo sàmm ko mu jëm kanam li nga xamee ne da koo bokk ki doomu aadama na ci góorgóorlu ba saa bu xëyee suba na xool lépp lu koy rafetal ak lu koy jëmee kanam mu fexe ba làmmiñam di ko njëkk a tudd lépp loo xam ne lu koy ñaawal la ak lu koy delloo ginnaaw na fexe ba am xelam bu ko xalaat ba mu ko xalaat sax ba làmmiñam di ko tudd li nga xamee ne moomu ko bokk ci nag na ci maandu ba ci yoonam nekk waaye gëmul Serigne Touba ak pas-pas bi mu amoon ci alxuraanul karim nga xamee ne Sëñ Abdou Lahad ak yëngu ak dalam léppam alxuraan la woon bëgg alxuraan lool ba kërug alxuraan ci moom lañ ko njëkk a déggee muy daari kaamil ci moom lañ ko njëkk a déggee li mu móol ci xasiida tamit kenn xamul nu mu toll maanaam xasiiday sëriñ bi yoo xamee ne dafa nëbb woon mu fexe ba feeñal ko joxe ci ndigal ñu móol ko tasaare ko taalibe yi jariñu ci loolu kenn xamul nu mu toll ak li mu liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag pas-pas bi wax nañ ne am na bis ci liggéeyu jumaa ji rek am koo xamee ne da ko sasoon xam naa ci tënk rek ndax temps bi dafa gàtt bi mu ko sasee la ko sëñ bi sas amu ko mu ne day jaay këram ba rumeur bi di dem ba sëñ bi jotaat ci bi ci sëñ bi jotaatee ñu wax ko ne ko diw de la nga ko sas da koo amut ba tax mu bëgg a jaay këram sëriñ bi daal di ne waaw loolu jar na lu ko ëpp li ma ko sas jar na lu ko ëpp ndax liggéey Sëñ Tuubaa bi rawatina ci jumaa ji ko xamoon li ci nekk lu ne jar na jël sa bopp bi toj ko jël ruur gi siimee ko yuur gi siimee ko ciment bi ngir pas-pas bi mu amoon ak ni mu daan liggéeyu Sëñ Tuubaa
nga xam ne ak yëngoom ak dalam léppam Serigne Touba la ak akum njàngaleem mi nga xamee ne daan na ko jàngale muy kàddoom te léppam di lislaam ak liggéeyal sëriñ bi ñi jàngee ci góorgóorlu jàng ci alxuraan jàng ci xasida def ay salaatu ala nabi te jéggalu suñu borom te def ci ay bernde ndax moom kuy wax bernde ku ne ku ko xam ne léppam bernde la woon ku ko mënoon la ndax da daan wax naan teraanga mi ngi tàmbalee ci booli raxasu man gan mi ngi tàmbalee ci booli raxasu ndax boo ko joxee raxasu mu tuuti bu raxasoo raxasu mi tilim day daal di rus waaw te rus ak kersa bokku ci man gan waaw loolu foofu la tàmbalee woon waaw moo tax ni mu meloon ci Serigne Touba nag ak pas-pas bi mu ci amoon ak taalibe gi ak li mu ko liggéey nga xam ne yemaliwut woon sëñ bi ak dara moo tax ñun duñ ko yemale ak dara moom Sëñ Abdou Lahad te dañoo fas yéene di ko liggéeyal moo tax bis bi li mu laaj lépp ci wàllu Alxuraan wàllu xasida ak bernde lépp taxaw nañ ci suñu kéemtalaay kattan ngir defalee ko noo xamee ne danañ ci dàkk bëgg-bëggam incha allah. barakallahu ñuy fàttali turam Serigne Cheikhouna Mbacké lay wuyoo ibnu Serigne Sidi Mbacké bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Xaadimu Rasul tey nag ñu ñëw fii ci këram rajo télévision Baol Média FM seq ak moom waxtaan kon mbokk yi xam naa ne rek Serigne bi damay tëj buntu boobu ndax xam naa ne incha allah maa ngi ci ñaareelu xaaju waxtaan bi ngir jox suma naataango soxna Ummi su ko defee am na yaakaar naa lu toll ci ñetti question yoo xam ne denc na ko ngir Serigne bi suñu bëggoon a xam tey Serigne Cheikhouna Mbacké ay yëngoom ci lan la ak fan la toll fi mu ne nii. waaw ci sama yëngu ci lan la ak ci fan la mooy liggéeyu Serigne Touba ci ndaw ñi mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ñoom Serigne bi te ñi suñuy mbokki taalibe ñi liggéeyal sëñ bi ci ñoom ndax Serigne bi dafa wax ne fa kullu man baatara waxtu chixari illa da israha waxtul kibari waaw te dafa njëkkee sax la mu njëkkee mooy yaay sibyaanu laa tax saxiloo anil huda wa bil huloo min saxiloo fastaxiloo bi hibsi ba tillaaba wa tañ boo ma jàlli sa saxaawa ndaw ñi nga xamee ne yàlla dimbali nañu ñu boole ñoo ñoom te ñii seen jëwriñ ci toolu Serigne Touba bi ñi teg leen ci yoon ñi nga xamee ne noonu la Serigne bi bëgg ñu mel ni ñi jëm ne mel suñu yëngu suñu dal lépp tamit di liggéey sëñ bi fu ñu ci mën di doon tamit nga xamee ne woon nañ ñu fa wala soxla nañ ñu fa wala fu ñu mën di génn ba ci biir réew mi ak bitim réew mooy wane liggéey bi Serigne Touba wane liggéey bi Serigne Touba mooy ñi kennal ko ak teg tànkam fa nga xamee ne loolu la bëgg ñun ñu teg fa suñu tànk ñun taalibe yi moo tax mboolem ñoo xamee ne ñi ñu koy dénk ci ñi nga xamee ne dañ ñu koo jébbal nga xamee ne dañ ñu koo jox àdduna ak àllaaxira jox ñu seen jëmmi bopp ñu ngi leen di tette yóbbu leen ci daara ja jàngal leen alxuraanul karim buñ ci noppee it mboolem loo xamee ne formation bu ñu leen war a defal la ci ak taalibe ak ñi tegu ci yoon ak liggéey ndax tuuba li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi awadiyatin la sëriñ bi wax loolee it tënk googu mu tënk yoonu murit te melukaanu murit war a nekk ci loolu loolee ñu ngi ciy góorgóorlu di bay suñu waar bu baax a baax di li nga xamee ne tamit mooy liggéeyu Sëriñ Abdou Lahad bi saa su ne ñu ngi ciy liggéey ñu ngi ciy liggéey bis bi ñu ngi koy màggal gi it du caagi ne màggal gi day yegsi rek ñu daal di màggal gi waaye saa bu màggal gi weesoo ñu ngi koy waaj gi it dañ ci ànd ak taalibe bi yëpp ñu waxtaan ci sëriñ bi di ko ci liggéey def ay daje yoo xamee ne léegi taalibe yi ci boppam sax ñoom ñoo koy def ay gan daje waxtaan ci sëriñ bi yeesalikuwaat fàttaliku li nga xamee ne moom lañ war a teguwaat ci yoon ngir fàttaliku ci doxin woowu ngir liggéey ci Sëriñ Abdou Lahad ñi nga xamee ne tamit ñooy suñu wàllu kilifa ñu ngi ci seen ginnaaw nekk ci seen keppaar di diglu seen i ndigal di bàyyi seen i tere lépp loo xam ne li ñu santaane ñi nekk ca ci loolu daal lañ nekk li nga xamee ne mooy warteeku sëriñ ñi ngi ca mooy jàng ak jàngale ak yar taalibe ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax suñu kéemtalaay kàttan waaw. d'accord kon xam naa ne ngir gën a yaatal liggéey bi ci beneen fànn wala bokk ci geneen fànn gis nañu bu yàggul lenn ci ay nit ñoo xam ne xaj na sax ñi gën a fës la waaye am nañu ne ci suuf ñoo xam ne ngir xeex lislaam moo leen tax a jóg su boobaa lislaam it kenn du ko tudd bàyyi ci Sëñ Tuuba moom ngay jiital ca bopp ba ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su boobaa ñooñu di ŋàññe lislaam ana sëti Sëñ Tuuba yi ñoom. waaw sëtu Sëriñ Tuuba yi dañuy génne boobaa njàngaleem Sëriñ Tuuba xeex lislaam moom lu fi yàgg la ba lislaam sosoo rek ba léegi nii loolu jugu fi benn yoon saa su ne ñi ngi jug di ko xeex waaye loolu nag lu yàlla bindee àdduna la mboolem lu mës a jug lu baax rek am na ñu taxaw ngir contre ko ndax
seytaane moom day fexe ba fi mu nekk mu am njariñ loolu moo tax pexe yi bari waaye ñun ñi nga xamee ne li nga xamee ne mooy suñu liggéey da ciy bari loo xamee ne ndaw ñi nga xamee ne daal dañ ñoo jox seen bopp nga xamee ne ñooy seen kilifa la nga xamee ne mooy ñu war ci suñu diggante ak ñoom daal ñu ngi ciy góorgóorlu mooy fexe ba duñ génn lislaam njàngaleem lislaam ak lim santaane duñ ci génn li nga xamee ne tamit mooy bëgg-bëggu sëriñ bi ci di ko liggéeyal ak yem ci taalibe bi duñ ci génn loolu moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax leneen li si des nag moom xam naa ne suñu kilifa yu mag yi ñoom ñoo ci am taxawaay boo xamee ne ñoo ko ci war a taxaw waaye li nga xamee ne daal mooy taalibe yi nga xamee ne dañoo ànd ak ñun daal ñoom la nga xamee ne moo war ab sëriñ ci suñu diggante ak taalibe yooyu moom loolu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ba ñun la nga xamee ne mooy lislaam ak ña koy xeex ci wàllu googu dañ koy dégg waaye yëgsee gu ci ñi nga xamee ne ñoo leen yilif ñoom waaw. sëriñ bi est-ce que moom dana yëngatu ci wàllum politique naam wala déet. déedéet yënguwuma ci man sama yëngu ak sama dal mooy liggéeyu Sëriñ Tuubaa génn ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa nag yaatu na waaye daal ñi xam ne yënguwuma ci politique ndax bu ma nee liggéeyu Sëriñ Tuubaa yaatu na mooy lépp la laaj mooy sëriñ bi fenn fu ne mënees na ko faa liggéeyale waaye ñun tànk yi nga xamee ne moom lañ nekk mooy nekk ci suñu ndigalu kilifa ndax dañoo am kilifa te li ñu suñu kilifa nekk santaane ko ci loolu rek la ñuy nekk duñ ko génn benn yoon kon ñi xam ne daal yënguma ci politique waaw wala yëngoogoo ci. waaw xam moo dem ba ci kanam mu xaw a nekk sa xel wala yeneen yi mel. yaakaaruma ko nag bokk gut ci sama objectif mooy jug di yëngu ci politique waaye ñun ay sëriñ lañ ndax ci suñu biiru njaboot am nañ ay nit am nañ ay nitu politique ci suñu biiru njaboot am na ci ñoo xam ne ay politiciens lañ waaye politique moom dafa araamut waaye defin wi ñu koy defin nit ñi moo araam waaye man sama jëm bopp daal yënguma ci politique waaw ñi xam ne man sama jëm bopp yënguma ci politique li may yëngu mooy liggéeyal sëriñ bi waaw ci ñi nga xamee ne taalib yi nga xamee ne ñoom la ma yàlla boole it ñu yëngu ci wàllu googa ku ci yëngu ko ne la ma la war a digal ci nga xamee ne moom nga war a def dinaa la ko digal la ma la war a tere tamit dinaa la ko tere waaye ñi xam ne daal moom man Seexul Xaddim daal maa ngi ci nekk ci sama ndigalu waajur Sëriñ Sidi Mbàkke mu Sëriñ Abdou Lahad di bàyyi tere barakallahu yaa ko tudd sax xam naa ne dañuy lenn la woon ci ab fenêtre boo xam ne rek bëggoon nañ ko ubbi ngir feexal li nga xam ne moom moo di jataay bi donc nag tudd nga ko sa waajur Sëriñ Sidi Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Ahad ñëpp xam ni mu nekkee ci bopp njabootu kër Sëriñ Abdul Ahad bëggoon nañu it nga ñëwal nu lenn ci ab liggéeyam moom Sëriñ Sidi Mbàkke. mooy fa Sëriñ Abdul Ahad tegoon tànk mu teg fa tànk boolewut dara ki wax yàlla dañoo defal tawféex damay xama wax ci sa bàyyi dafa xaw a doy waar ndax dalay jege waaye ñëwuma bàyyi ku yàlla bind li tax ma wax loolu fa mu war a tegu tànkam teg na fa tànkam ba mat la nga xamee ne moom la ko Sëriñ Abdul Ahad dénkoon it génnu ca benn yoon ca la nekk ndax jëmm joo xamee ne ba fii ñuy wax ak yow day dem tool day dem tool loolu ñu ci baree bare bu ñu leen ko waxee seenum xel mënu koo nangu waaye bu ñu demee ba Daaru Salaam danañ ci teg seen bët ba léegi nii day dem tool donc taalibe yi dañu nekk ci biiru tool yi mu ànd ak ñoom sol mbaxanam tengaaneem dem teg ci waaw te bu noppee lépp da koy delluwaat ci biir liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi muy def ko addiyee jox ko addiyee ki nga xamee ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa li nga xamee ne tamit moom la Sëriñ Abdul Ahad bëgg ci taalibe yi saa su ne mi ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ndax mboolem loo xam ne Sëriñ Abdul Ahad bàyyi woon na ko fi lu ci baree bari yeesalaat na ko ba ci kër yi yeesalaat na ko ci wàllu taalibe yi gën a leen a dénkaat kenn ku ne fa nga xamee ne moom nga war a tege mu teg la fa ak njabootu boppam it kenn ku ne ma ngi lay digal la nga xamee ne moom nga war a def di la ko tereloo ndax loolu Sëriñ Abdul Ahad daan wax naan ndigal bu mu xam sa yitte say kilifa bu ñu xam sa fit loolu dafa nekk ci biir kër Sëriñ Abdul Ahad nekk jëmm joo xamee ne it mbooleem ku fi mas a nekk Sëriñ Tuubaa bàyyi nga ko xel Sëriñ Saliou daan wax naan bu masaana woo di woo xalifa yi danaan Sidi bu mu ñëw ndax moom li tax bu mu ñëw moom lu ma nekk ma nga ca lu ma ànd it ma ca la ànd kon bu ma dee woote ngir woote waxtaan moom jurut mu yegsi loolu waajuram sant na ko Sëriñ Alaaji Baara it wax nañ ne bi fi Sëriñ Saliou bàyyi ko mooy ki nga xam ne moo njëkk jox boppam Sëriñ Alaaji Baara ca fajar googee waaw ngir ak taalibe ak pas-pasam waaw moo njëkk jox boppam Sëriñ Alaaji Baara mboolem ñu bokk Sëriñ Tuubaa ngir pas-pasam ak taalibeem te liggéey sëñ bi rek te booliwut daraa ki wax nag waaw booliwut daraa ki wax moo tax ma ne waajur moom dañ ci du mën a sori ndax day waajur moo tax waaye ñi xam ne daal
jëmm la joo xamee ne sëriñ bi rek ko ñor te mi ngi liggéeyal sëriñ bi ndax moom lim ñuy wax bu ñu ànd ak taalibe yi dem siyaare ji ko rek jëf ak wax mënuñu ànd te kuy jëf du wax moom ci loolu rek la nekk moom day jëf te boolu dara ki wax ñuy fàttali mbokk yi sëriñ Seexul Xaddim Mbacke ibnu sëriñ Sidi Mbacke bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke moom la ñu dalal tey Cheikh ak moom waxtaan donc it sëriñ bi ñuy fàttali mbokk yi ne fii ci këram gi nga xam ne moo nekk fii ci yoonu garage su Daarul Moxti sëriñ bi dafiy amal li nga xam ne moom moo di màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke donc xam naa foofu laay joxe ki nga xam ne moom moo di soxna Oumy Touré su may stagiaire bu bees bi su ko defee incha allah mu seq ak sëriñ bi waxtaan ci màggal gi nga xam ne ni mi ngi koy defee fii lan mooy sabab bi donc xam naa ne kon nag ñu ànd ak mbokk yi jox ki nga xam ne moom moo di soxna Oumy Touré su ko defee mu wéyal liggéey bi ñetti question yi nga xam ne amoon na ko pour Serigne Cheikhouna Mbacké incha allah su ko defee rek lu ñu dese ci ay waxtu yaakaar naa ci fukki minute ak juróom ci lay toll suma réalisateur mi ngi ma koy signalé donc kon soxna si salaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. maa ngi nuyu ñi may seetaan di nuyu tamit ñi nga xamante si ni ñoom nañ fekk fii te dalal ñu di nuyu sëñ Cheikhul Khadim Mbacke ibnu sëñ Sidi Mbacke sëñ Moutalla sëñ Abdoulaat maa ngi jégalu di nuyu tamit ñi képp koo xamante si ni rek yaa ngi ñu bàyyi xel Baol Média. sama laaj bi njëkk na mooy lan mooy sababu màggalu sëriñ Abdoul Ahad Mbacke gi nga defee fii. lan mooy sababu màggalu sëriñ Abdoul Ahad Mbacke gi ngay defee fii. sabab gi mooy dañ ci am suñu ndigalu waajur sëriñ Sidi Mbacke ibnu sëriñ Abdoul Ahad yàgg na lool ndax man bi ma jógee ci daara ji rek ba ñibbisi ci biir kër gi bi may jàng majalis fii laa ñibbisi ci biir kër gi di xëy di jàng ci majalis benn yoon laa mas a màggalee kër sëriñ Sidi sama dund gépp benn yoon laa mas a màggalee ci sëriñ kër sëriñ Sidi ci déwén sa bi màggal gi yëpp sa ma dem siyaare ji ko ànd ak sama waajur wu jigéen mu ngi siyaare ko mu ne ma Seex Ba yaa ngi waaj màggal gi mu ne ko maa ngi koy waaj bu baax a baax mu ne ma loo koy waajalee ma ne ko xotti naa ci mu ne ma xotti kay kenn du ko waaj rek màggal daane bu ñëwatee na nga fex ba bu doon benn ganaara sax na nga ko rey wax ma loolu baat boobu it boobu tout tànk la waaye yàlla defal ma ci tawféex ma dégg baat bi ba ci déwén sa ma daal di jënd sama kilo bi yàpp lañ tàmbalee ci fii ci màggal gi def naa ko ay lu toll ñetti at yoo xamee ne dañuy peese ndawal waaw kilo yàpp boo xamee ne ñi ma waaw boobu ñi ma wowoon boobu kilo yàpp boobu ñi ma wowoon defe naa buñ matee juróomi yi ci lay yem buñ matee juróomi yi ci lay yem def naa ko ñetti at yoo xam ne dañuy peese waaye ñi mu peese bi nag ëpp na kilo yàpp gàtt bañ ci njëkk rey bëy la rey naa ci bëy ñaari at ginnaaw bi ma di ci rey xar at mi ma ci njëkkee rey xar at moomu lañ tànt fii nii tànt boo xam ne ab baas rek lañ def muuree ko ci biir kër gi ñu fanaanee jàng yi it ginnaaw timis la tàmbale ba minuit bi minuit jotee ci la daal di jeex ca déwén sa ñi jàng ba boori 2 heures ñu bàyyi ko fa ba ca topp at ma ca topp ñu ne dañuy génn fii wërale ko banderole def ay banderole luye ay sees wërale ko banderole 30 sees lañ luye woon carte yi ñu fa luye woon tamit 30 carte yi ma defar la woon tamit carte invitation 30 carte la 30 carte invitation lañ defaroon booba biñ ko màggalee fii nii ba 3 heures du matin boobu fa lay yem ci 3 heures du matin kooku Moustapha Cissé mii toog boobee ca la wax ne ginnaaw mi ngi ko yëkkati boobaa léegi di ko taxawal te mu xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la ñun ñii dëkk ak moom ci koñ bi te ñi taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo ko ci war a jàppale daan nañ defub daayira Moustapha Cissé mii moo ci làmmiñam la njëkk a génne ñu daal di samp daayira bi bañ ko sampee loolu ma nga nekk 2003 2004 lañ dikk njëkk a jébbale si 2004 yooyu njëkk a def ab base bu mag tànt comme ni ñuy tàntee màggal rayoon nag yëpp def màggal gu am solo ba nii ñu màggal gi weesu rek giléem lañ rey waaw te bokkut ak ginaar yi nga xam ne dañ koy defar ak yu mel noonu ak yeneen yooyu waaw
ñi ngi ci sant daal ñi ngi ci sant ndax li tax ñi ngi ci sant mooy at mu ñëw gàccaal ba weesu te borom it mi ngi ci won boppam ndax li tax mi ngi ci won boppam musuñoo def ñaari màggal yu nuroo màggal guñ def bu ne bu déwén bu déwénee màggal googu day gën a yokk fuuf màggal gi nga xamee ne màggalu ren gi day gën a yokk fuuf màggalu daaw gi kon loolee borom nag wóorul nañu ne borom nangu na ko ndax ci noonee lañ tàmbalee ba ñetti at yi weesu dañuy def bu màggal jubsee bu ñu nee ginnaaw suba la màggal gi dañu ànd ak taalib yëpp ak wëllëree xarit yi dem siyaare ji sëriñ bi jox ko suñu addiyee ba noppi soog dugg ci biir màggal gi waaw loolee loolu nañ ko ci biir màggal gi loolu de xanaa mooy bul xeeb lu tuuti bul naw lu rëy loo man defal bis bi ab tollaloo ji yàlla saxal bul xeeb ginaar ba rus koo rey ngir tuutam nga waaye bul naw giléem ba yéem koo rey ngir rëyam nga ñaare bi laaj bi mooy ñaata at la biñ ko commencé ak léegi ko commencé màggal ak léegi. waaw at mi ma ko njëkk a def ci loolu ma la wax jàppatuma dëgg-dëgg at mi waaye xam naa ne màggal yi nga xam ne daan nañ ko màggal ci biir kër gi nga xam ne baas bi ci biir kër gi rek la daan yem ñu di ko màggal loolu def nañ ko ay ati at waaye at mi nga xamee ne moom la njëkk samp daayira bi def ak màggal nga xamee ne mboolem liy màggal di laaj def nañ ko mi ngi nekk 2003 lañ ko def jàpp 2004 waaw waaye lu ko weesu it daan nañ ko màggal ci biir kër gi ndax loolee ma lay wax daan nañ fi woo suñ Mor Maguette Ndiaye bëy bi ma ci njëkk rey sax moo ma ko jox addiya jox na ma ko ñetti at addiya waaw jox na ma ko ñetti at addiya wàcce moo fi jabal waa këram tamit ñu wàcce alxuraanu karim jàng ay xasida ba 2 heures du matin ci lay yem loolu def nañ ko ay ati atal waaye màggal gi ñu ko njëkk a def daal nga xam ne yaatal nañ ko ba mboolem ni ñu koy màggalee ñu màggale ko noonu 2003 la tàmbalee moom. yaa gëm naa ni yaay njiitul daayira xidmatul xaddim lépp tamit sa loxo la tege yaakaar na ma lay laaj nag programme bi nan la tëddee. jërëjëf soxna si ñoo ngi lay fay di nuyu waa télévision Baol Média yëpp ñuy seetaan télé bi ak ñuy déglu rajo bi di rafetlu bu baax a baax seen teewaay di sant bu baax ci kàddu yi nga xam ne moo njëkk a jàll waaye di rafetlu tamit sa question bi nga xam ne moom nga posé mu mel ni programme magal gi ni mu fas yéene doxee mooy ni nga xam ne noonu lañ ko daan doxee bu ñu xëyee 8h incha allahu taala dañuy ubbeeku alxuraan ba tisbaar ak jàng ay xasida maanaam durus ay xasida ak dugg ci wàllu bernde yi buñ ca jógee nag am na guddi gi niñ ko fas yéene fanaane dina am ay jàngkati xasida yoo xam ne ñoo fiy jàng xasida ku mel ne Serigne Saliou Nguer ak Serigne Cheikh Mbaye Diouf ak Serigne Moustapha Ñing ak waxtaan wu am solo woo xam ne Serigne bi moo koy def jëmee ko ci talibé yi ak Serigne Khadim Kebe jàngkat moom tamit dina fi jàng ak Gana Messere ci wàllu conférence bi Serigne bi tamit day amal ab discours bu am solo boo xam ne dana ko def jëmee ko ci talibé yi la ca toppaatit mooy cérémonie officielle bi incha allahu taala moom it dina am buñ demee ba ay 0 heure yooyu ci la sëriñ bi di dajale mbokk yi ñoom ñëpp ñu yëkkati fi ay kàddu ci ñi nga xam ne ñooy teew ci jëm ci sëti sëriñ Tuubaa yi am na tamit exposition bu am solo boo xam ne jaar-jaar di sëriñ Abdou Lahad Mbacké danañ ko ci wane ak doxinu daayira xidmatul xaddim bi nga xam ne moom lañ jiite ak ay archives yoo xamante ne day jëm ci màggal yu njëkk yi nga xam ne doon nañ ko taxawee loolu daal laa jàppoon ci question bi ci li nga laaj bu fekkee amatul la waaw am na waa hôpital Jannatul Mahwa tamit dinañ fi ñëw di amal ay consultation gratuite ak di saytu nit ñi nga xamante ne ci wàllu jamono tàngaay la ñu nekk ak yu mel noonu ñoom dinañ fi ñëw ànd ak ñun am ay consultation gratuite yoo xam dafay am ànd ak ñun taxaw liggéey ci at yi ñu génn niñ ko daan defee ren ji tamit incha allah woon nañ leen ci xam naa dinañ teew. waaw jërëjëf si Moustapha Cissé kon nag man maa ngi leen di tàggu di ñaan yàlla suñu borom saxal seen liggéey bi te fay liñ ci seen yéene ji nga xamante si nii te it nag Cheikhul Khadim bi nga xamante si nii yéen a ngi koy liggéeyal maa ngi ñaan yàlla suñu borom mu fay leen ci li ngeen koy liggéeyal fay ci bépp mboolem jullit moo xamante si nii yéen a ngi ci ànd ak moom maa ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax a baax mbokk yi jërë ngeen jëf. sant gërëm bu baax a baax soxna
Oumy Touré ci laaj yu am solo yooyu xam naa ne rek doog a door gi la incha allah waaye yombut ci kanam tuuti rek dana gën a kii bu baax a baax macha allah donc ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom tabaaraka wa taala gën ko sàmm li mu bëgg ci média moo ko xam sunu borom tabaaraka wa taala gën ko defal di ziare Alaaji Sadda xam naa ne nag moom ci fay bi am na reer na fi reer bu rëy nag donc kon mbokk yi ñu wéyal li nga xam ne moo di liggéey bi li ñu desee tax ci ay waxtu wala boog li ñu dese ci ay simili lu néew la fi mu ne nii juróom wala boog leen ni ci juróom benn minute yoo xam ne rek incha allah war nañ ko seqaat ak sëriñ bi waxtaan ngir jeexale ni rek incha allah donc xam naa sëriñ bi en tant que jeune marabout yaakaar naa suma juumul di nga suivre actualité parce que yaakaar naa it ku yëngu ci wàllu internet nga ak yeneen yu ni mel donc tolluwaayu réew mi du ñàkk nga am ci lenn ci ay jàngat yoo xam ne sëriñ Cheikhul Khadim dana ko ci indi jàngat ko ci taxaw maanaam tolluwaayu réew mi ndax ñii ne dox na ñii ne doxul ñii ne lii la ñii ne laa sëñ bi moom boo ko doon laajtee ci tolluwaayu réew mi moom ban gis-gis da ci am. waaw Moussa Waye yaa ngi may gis du politique tolluwaayu réew mi xam nga mën naa ci wax sama ma wax ci wàllu politique waaw tolluwaayu réew mi waaw tolluwaayu réew mi sama jàngat ci tolluwaayu réew mi mooy gis naa ne coow li bari na mooy kenn ku ne ñi ngi jàmbat surtout wàllu média bi man bu ma doon wax ci wàllu média bi lu ci bari moom laa wax ndax gis naa ne bari na ci lu baree bari loo xamee ne wàllu média bi def nañ ko ci wàllu média bi gis naa ne def nañ ko ci niñ ko ci defee mooy coow li bari na waaye lu ci ëpp ci biir média bi la. ñooy gonflé loo xamee ne yëggut foofu. gis naa ne tamit jamono ji metti na xam naa ñu fexe ba ñi nga xamee ne ñoo yor wàllu réew mi ñu góorgóorlu ci wàllu liggéey te xam ne dañ leen fee teg dañ leen fi tegee it ngir ngeen liggéeyee tax Sëñ Abdou Lahad dafa waxoon Senghor wax bu am solo mooy bi nga xamee ne Senghor mi ngi sant si te bi muy bàyyi te Sëñ Abdou Lahad wax ko ne ko sant nga réew mi liggéeyal nga réew mi sant nga leen yaa ngi dem waaye nag na la wóor ne sant goo sant réew mi bu la réew mi sant benn yow ameel nga leen fukk ndax buñ la waroon sab liggéey du yegg buñ la falul woon yëpp doo fal kon ki fi nekk tamit mu bàyyi xel loolu laa biire ndaw ñi te fexe ba kenn ku ne jàpp ci dara nekk ci liggéey population bi it ñi xam ne am na ci loo xamee ne gouvernement mënul def lépp am na ci loo xamee ne devoiru citoyen bi la ngir mu góorgóorlu ci xam fi muy teg tànkam liggéey nag dafa war li nga xamee ne mooy ab jullit rawatina taalibe Sëñ Tuubaa li habdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi mu bi am wadiyatin xidma googu nag moom ku ci góorgóorlu defe naa ne dootal jàmbat te jàmbat li bari na lool waaye ñi fexe ba góorgóorlu te tënku ci njàngalem sëñ bi rek waaw bu ñu tënk est-ce que sëñ bi yéen mettiwaayu réew mi est-ce que yéen a ngi koy yëg fi mu ne nii waaw ñu ngi koy yëg ndax niñ ko yëg bu baax a baax lu tax nga ne duñ ko yëg damay jàpp ne na ngeen nekk ci seenu roq rek donc xam naa ne xam nga gudul génn moom nit ñi wax naan la mu saf moom ko macc ko xam est-ce que tàngal bi macc ngeen ko ba xam caf ko li waaw macc nañ ko nag ndax li tax macc nañ ko mooy ni nit ñi amee ay activité noonu lañu amee ay activité noonu lañu amee activité ni ñu amee ay lijjanti tamit di nekk ci dara noonu lañu nekkee amee lijjanti tamit di nekk ci dara waaw kon ñu ngi koy yëg nañ bu baax fi jamono ji toll loo ñu laaj ci la xew daaw ak la xew ren xam nañ ko. xam nga est-ce que parce que it état bi nga xam ne ñoo fi nekk ak bi fi newoon par rapport cër bi mu jox sëriñ seeg yooyu gars yi ñu ngi koy ñenn sëriñ yenn ci ay sëriñ ñu ngi koy wax donc ci passeport diplomate yeeg yi mu nangam sëñ bi. waaw loolu moom man yëguma ko ndax li tax yëguma ko mooy musuma taxaw ci benn bureau moo xam ministre la. moo xam député la moo xam président ci boppam damaa ñaan audience musuma ko def musuma demandé tamit passeport diplomatique nii may wax ak yow tamit maa ngi tukki te tukkiwuma passeport diplomatique waaw musuma taxaw ci benn koo xamee ne ministre la wala député wala jimi muy président bi demandé ko passeport diplomatique benn président bu ma mas a teg bët it amut lay waat 92 laa ko mas a teg bët te boobu maa ngi ca daara ja mu ñëwoon Kër Sëñ Saliou janatul ma ma teg ko bët waaw amut musuma sabablu sax lu jëm ci gis gouvernement wala. Sëriñ Seexul Xaddim daal set na ci wàllu googu moom mu xam ne daal moom daa féeti ci fànnuk sëñ bi lépp lu muy am ci lépp lu muy di sëriñ bi la koy diis.
waaw yàlla def na daal ba ma xàmmee ràññee ba léegi nga xamee ne samay jéego lépp ci sëriñ bi la sëriñ bi mi ngi may dimbali ci lépp te génn ma ko waaw génn ma ko te fas yéene ma ko génn benn yoon waaw. donc xam naa ne ngir jeexal ci ñaari laaj ndax bu ñu waxee actualité bi it am na loo xam ne mi ngi lëmbee li nga xam ne moom moo di àddina bi ba bu yàggul sax démb rek am na benn journaliste boo xam ne arrêté nañ ko ci fànn gu mel noonu mu bind ne juróomi nit ñoo xam ne amee nañ li nga xam ne moom moo di feebar bi donc information bu mel noonu vérifié wu ko te loolu mën na am lu baree bari ci lu mu yàq ci amu Sénégal parce que nee na 4 personnes yi Ndakaaru la ñu nekk benn personne bi benn dëkk la ci xawma Podor wala dëkk yu ni mel bon ba ñu arrêté ko instant yi ba war ko sujet ci lundi bi ñu yem suma juumul donc feebar boobu sëriñ bi ban gis-gis la ci am ak lan la ciy ñaax ci askan wi wala ñaan yoo xam ne dana ko ci joxe. waaw feebar bi ñi fagaru dañuy wax ne wolof yi dañuy wax naan fagaru moo gën faju fagaru moo gën faju li nga wax léegi ci information boobu jàll léegi loolu yéen seen liggéey la du da ngeen a jàng école xëyoo waroo leen xeexee rek doon journaliste da nga koy jàng dafa am règlement boobu bu fekkee da nga ko topp waroo joxe information saa nga am ci lu wóor waaw nit ki da nga koy gëstu nekk ci yoon nekk ci dara defe ne wér na wóor na li wér naa ko gën waaw jëm ci yoon defe ne jub na it wóor na li jub naa ko gën waaw suñu bilax danaa wax naan li gën ci ñun mooy jub kocc wér péng sax ci dëgg waaw kenn ku ne lam nekk la ca war ak la nga xamee ne mooy àq ja ak yelleef ja bu ko defee rek erreur mën naa bañ a am ñu xam ne daal journaliste yi ñu góorgóorlu ba lépp lu ñuy génne ñu saytu ko ba mu doon lu wér ci seen biir liggéey ginnaaw ay journaliste lañ ñu soog koo génne jox ko askan wi ndax askan wi it dañ leen di déglu dañ leen di bàyyi xel kon information boo ko dee joxe war naa doon lu wér a wér ñaari laaj rek des na benn ndax ci sa don wax am na kilifa goo xam ne yéen ci xaw a nuroo baat bëggoon naa nga ñëwal ma ci beneen bi ci topp it sa yëngu ci bitim réew lan la. sama biir wax kilifa gi ma nuroo baat kan la. sëñ Moustapha Salihu. waaw nit boo ko bëggee sopp ko xëy na mën nga am lu bari loo xam ne da nga koy jël ci moom ñaareel ba waajur la ñetteel ba. dañuy wax la wala looy roy la. du ma ne baatin la waaye roy gi nag moom wax dëgg yàlla doonut loo xam ne dama koy jël di ko inventé xëy na nag yàlla dogal na li may séq ak moom jotaay bari na noote naa ci biir këram lool it damay séq ak moom jotaay ndax léeg-léegi ma ziyaare ji ko mu téye ma fa ba 4 heures du matin léeg-léegi ma ziyaare bi nga xam ne waxtu takkusaan laa fay dem mu téye ma fa ba 4 heures du matin yoo xam ne ñooy bokk toog waaw ñaareel ba tamit ku ko naw laa it ku ko bëgg laa ngir kennal gi mu kenn Sëriñ Tuubaa te bañ ko yemale ak dara leneen li si des tamit mooy ñi nga xamee ne xam naa boo laajoon ñi nga xamee ne ni may waxee ak ni ma mel boo laajoon ñi nga xamee ne xam nañ ma avant may jaxasoog moom ak léegi ne dinañ xam ne daray soppeeku amu ci xëy na tamit am na ci loo xam ne mbirum suñu borom la ndax deret du réer waaw yëngu bitim réew bi lu ci bari ci suñu yëngu bitim réew mooy génn nemmeeku taalibe Sëriñ Tuubaa waaw saa bu ñu génnee it nemmeeku taalibe yi danañ fexe ba taalibe yi duñ gis ci ñoom lu ñu yebee sëñ bi waaye ñoom tamit saa bu ñuy defee loo xamee ne tamit day yeblu sëñ bi ci fañ nekk tamit danañ leen gindi waaw ci gàttal yëngu bi daal mooy nemmeeku taalibe Sëñ Tuubaa yi ak di leen gën a tegaat ci yoon li sëñ bi santaane ñu nekk ci fexe ba ñun ci njëmmi bopp yi ñun ñuy génn it ñu fexe ba duñ gis mukk ci ñun loo xamee ne dañ koy yebee sëñ bi di leen gërëm di leen sant di leen ndokkeel di am mbégte bu baax ci dal gi nga xamee ñëw gi nga xamee ne ñëw ngeen ko fii ci kër gi ngir taataan samay kàddu maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax mboole télé bi ak rajo bi ak mboolem ñi ngeen seqal liggéey bi yëpp suñu borom defal leen lu kawe seen jort ubbil leen buntu xéewal yëpp te bañati ko tëjati tëjal leen buntu musiba yëpp te bañati ko ubbeeti te defal leen jàmm defal ko mboolem ñoo xamee ne ñi ngi diglu kàddu yi ak ñu ñuy seetaan ñëpp ñi ngi leen ci sant di am mbégte te wax naan lu dëng ci kàddu yi ña nga xam ne doomu aadama moomatut lu ci jub ñu xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu saabixu ila maxfirati min rabbikum wa jannatin harduha ka hardi samai wal ardi uhiddat lazina amanu billahi wa rasulihi saalika fadlullahi yuti man yasha wallahu su fadlul azim barakallahu mbokk yi ñu fàttali turam sëriñ Cheikhul Khadim Mbacke lay wuyoo ibnu sëriñ Sidi Mbacke bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Khadimu Rasoul ñu ñëwoon fii tey rajo télévision Baol Média FM Baol Média Info ñu ñëwoon fii tey ak Baol Média TV fas yéene seqoon ak moom waxtaan dégg ngeen ni ñu ko dooree ca ndorte la kan mooy Serigne Cheikhul Khadim ñëwoon nañ Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Serigne Sidi Mbacke lenn ci ab yëngoom ñu àndoon ceek ci présentation bi seen mbokkum taalibe Arona Cissé la woon ak soxna Oumy Touré réalisateur Gora Seck cameraman Cheikh Alaaji Sadda ci teewaay bi
ak mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp fekk nañu leen fii kon mbokk yi lu jub ci kàddu yi ñu santeeku yàlla lu ci dëng nu jéggal na ko te xam ne matadik doomu aadama rekk la. Baol Média FM fii ci kër Serigne Cheikhoul Khadim Mbacké ibnu Serigne Sidi Mbacké bu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké présentation Arona Cissé soxna Ummi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. قلبي لها باليتاب الجسم تغرار لأنه للهدى ونور جرار يلوم جسمي ذهبا في الجلوس بلا حلم ولا عمل ونفس قرار ما للخير ينوم ويشبقا ولسان ذهبا وهو قرار يلوم ووفيقا وفي كبل بإذن ربي والمحبوس مبرار خلق جسمي عما قلبي يطلبها من المناقب فيفا وإشرار فجم وجدت وهي دائبا أبدا لله توبة من أدنى وغفار خبر بسنبي وفوقا كبلي لمن